yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. sama sëriñ pourquoi ñu utiliser terme yi ma bëgg a lim ak di ko moytuloo góor paxu jan géttu bëy paxu wel waaye dama bëgg rek bu su njëkk bi muy paxu jan nga définir lu mooy lan ak lu tax nu koy moytuloo góor. waaw xam nga góor moom mooy yàlla baaxul ci góor baaxul ci jigéen waaye ci góor la gën a bone ndax tey jigéen da nga gis jigéen boo xam ne mën na jaay boppam fukki at xëy xëy bàyyi ko su ko bàyyee mën naa dem ba góor gis ko bëgg ko takk ko ndax yàlla mën na ko sutaal ba après ko koy takk du xam passé wala bu ko xamee tam dina comprendre mais bu dee góor la tey mu jaar ci mooy li mu ko mën a jural dafa bëri buñ ne paxu jaan dafa am tooke am na jigéen ñoo xam ne tey góor boo xam ne ànd nga ak ñoom ni jaan di def nen nga xam da koy nen nga xam da koy naan noonu la ñuy def maanaam wallax njaani góor ki ba nga xam ne fa lay doxee dootul am doom wala fa lay doxee jëlee fa feebar boo xam ne ba illaa yawmi diin dootul wér da koy topp ndax infection yu bari ci góor ñi ndax jaan bu ñu ne paxu jaan mooy lu danger rek ndax jigéen tey góor mën na sëy ak moom bàyyi fa loo xam ne góor bii ñëwaat maanaam di fa dugal awraam dana ko fa dugal maanaam loolu màtt ko bu ko defee mu doxee fa feebar wéradi doxee fa sax ndax fi ne góor boo xam ne day fo bu yàggee tuuti li jig jigéen jig ko fi ne góor bu nekkoon jigoloo benn meer jël ko di ko fay su ko yoree ci këram at da nga gis da koy génne lee tax mu génne ko du nobatu ko de ndaw si waajaa mënatul la mu mënoon moo tax da nga gis fi ne jigéen gaa yi yor saal yi di entraîner ñu si bëri jigéen di leen song ñu si bëri am nañ problème boobu ñu si bëree bëri fi mu ne am nañu problème mu nekk góor am nañ problème tam feebar yooyu may wax noonu te nga xam ne yëpp na jigéen yëpp na góor ñi. combien de genre feebar sama sëriñ. waaw xam nga feebar yi mën a dal góor ci mooy dafa bëri lu mel ni gonocoque lu mel ni sida lu mel ni azoospermie bi am na ñoo xam ne infection moo leen ko jox lu mel ni nécrospermie am na ñoo xam ne mooy yàlla moo leen ko jox ndax feebar fi ne ni tey am na feebar yoo xam ne li ñuy liggéey jaan feebar góor yoo xam ne maanaam tànk dindi woo tooke bi nekk ci góor maanaam tooke bi mu jëlee ci mooy ndax fi ne bu nu mooyee seen ndox am na tooke bu muy am boo xam ne fi ne benn garab mënu koo faj lu dul rek maanaam ku yàlla dimbali mu am baatin wala koo xam ne garab am na garab bu mën dindi tooke boobu ndax fi ne da ngay gis fu mu mën a dem ci hôpital yi bu ñu ko jéemee faj bu ñu ko joxee comprimé du am solution fekk ne boobu tooke bii dindi dangaru jaan moo koy dindi comprendre nga ndax maanaam boo déggee ñu wax paxu jaan paxam ku fa dugg maanaam génn waale tooke maanaam loolu moo tax ñu naan paxu jaan mais danger bi nekk ci jaan am na jigéen ñoo xam ne mu ngi seen kanam mooy fi am nañ feebar ñu am yoo xam ne góor bu leen fréquenté ba sëy ak ñoom fa ngay doxee wéradi di nga am di ngay jeex sa yaram di tàng si articulation yi di metti ngay dellu ginnaaw di umu fekk ne mooy yàlla boobu moo la koy yóbbee am na sax ñoo xam ne nii ci mooy yàlla lañ jëlee maanaam accident yi ñu am waaw mooy yàlla ak jigéen pare sol sa yére taal sa oto di dem def sa choc daal di fay yem wala jëlee ci feebar boo xam ne ni maanaam crise faatu dee ci kaw ki ngay moyal fekk yooyu yëpp mooy yàllaa koy def moo tax mooy yàlla nekk lu dangereux loo xam ne nit ki da ko war a moytu moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati